هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات seen borom mi dogal nag dogal na ba noppi bu ngeen gërëmee lim dogal mu fay leen ci tuyaaba waaye bu ngeen ko dee naqaroo ka wane seen naqar da ngeen ciy gàddu bakkaar yu diis a diis te li am moom am na ba noppi te it kat na leen wóor ne li feeg ruu yi jeexuñu maa ngi dellu si say boo ngeen fogaru xam naa ne bu ngeen ma suulee da nga leen bàyyi dem loolu la yàlla dogal waaye nag lu yàgg-yàgg daal ba ngeen ma fàtte ci di ma ñaanal fu ba tey boo dee xool ca busal ka it andi na fa addis bu ne yonante bi daa waxoon ne ku gëm yàlla su faatoo ba dem alaxira ñam fa fekk ñu nekk di gaa yu baax ba tal ko am yërmande dañ koy teeru di ko yàkkamti koo laaj waa adduna jëm bàyyi ko li nga xam ne rek bu kenn dee xibaaru mbégte noonu lañ koy teeroo di yàkkamti la muy wax koy door a faatu bu demee ca àllaaxira ñi gëm yàlla ne moom te am yërmande ba tal ko noonu lañ koy yàkkamti ko di ko teeru di ko laaj naa ko ana ña nga bàyyi gannaaw diw mu góor nu mu def diw mu jigéen nu mu def ndax diw séy na ak yu mel noonu su ko defee ñeen ñe ne waaye bàyyi leen ko mu noppalu fi mu jaar léegi ci faatu geeg jaar yi daa metti bàyyi leen ko mu noppaloo na ngeen laaj ko mu teg ci it ne wax na fa ne ku gëm yàlla ki bu ruuxam demee asamaan ruu yi way gëm ñam fa fekk dañ koy laaj ñañu xamoon ca àdduna naa ko ana diw ana diw ana diw mu ni addis ba nee na ñaar ñu gëm yàlla mën nañoo soree lool هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي